yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye ana ko fi gën a bëgg yonent bi loxo ca kaw jar na ko de. hamdi wa shukri lil karim al mun'im subhanahu ma sha min hasanati dëgg la in ista'antu li rabbina wa bihawlihi fi nazmi abiyatin bi khirati khalqi sabayna مفتاح سر العالمين محمد ونجيه المأمون من أنبائه لتكون لي يوم المآب ذخيرة عند اشتداد الأولي يوم عقابي في العجب هذه سنة عن ليبيا في الحشر أبلغ منيتي لأكون من سكان جنة خلده صليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القلم نبي. ما شاء الله نيب ماسé barakallah teewlu sëriñ bi ñu maasee teewlu ko bismillah. mbokk yi góor gi ne mi ngi nuyu ñëpp ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullah. sunu baay Cheikh Alxaaji Mouhamadul Habib ne mi ngi nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw. ne ñi ngi jéggalu itam ne bëggul woon sax jël kàddu ne dafa bëggoon ñëw rek ne taataan si rek nit ñëpp ne ndax lu mel ni ku la ci invité yéene na la yiw mooy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne li nu fi jot a dégg itam fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin waaye moom daal fi mu ne bu fa guddi gi yamoon ñu ñaan sax doy na waaye mbokk yi sunu baay Cheikh Alxaaji Mouhamadul Habib ne mi ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp muy góor ak jigéen mag ak ndaw ne ak ñi nga xam ni nun ak ñoom ñoo bokk ndono ne te ñoo ñii ñoo fees ci barab bi muy doomi soxna yi ak boroom xam-xam yi waaye sëriñ bi daal ne ku lim da ngay fàtte ne te fi mu ne guddi na guddik jàmm waaye góor gi daal ne ku mu nuyuwul ci làmmiñam waaye na nga yëg ni fi nga toog fekk na la fa jox la ay loxo xolam ne ñi mu jot a jox loxo ñu toog ci jotaay bi ñépp waaye sëriñ bi daal nee na moom moo leen soppal boppam nee ndax seeni melokaan fa tabaarakallahu ne bu ñu leen nuyoo nuyu soxna yu tedd yi ne ma jël nuyoo nag jagleel ko Chérif Ibrahima Haydara ne Chérif muy sunu soppe di sunu wëllëre ne mu yëgaloon ma bés bi nag ba ñu dajee Canada man ak moom ne dafa am gàmm gu mu fa doon organiser mu yëgaloon ma ko daal na ma sëriñ bu ma sañoon nga ñëw ci ma ne ko insha allah bu ko yàlla dogalee dinaa ñëw yàlla dogal gàmm googa ñëwuma ci ne bi mu ñëwee kër ga waxtaan ba noppi ma ne ko Chérif daal bii moom insha allahu bu àndeek dogal yàlla am naa yéene ñëw ci ma tegal kacco ni ko hadihi tilka bi tilka hadihi bi tilka nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam
nee na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne dafa mus di rawante ak sayyidatuna Aïcha ne ci mbaax ak wàccam rek moom salawatullahi alayhi mu mel ni Aïcha daf ko raw rek ñu defaat lu mel noonu sang bi raw ko Aïcha di kaas mu ni ko haasihi bi tilka sallallahu alayhi wa sallam waaye mbokk yi sëriñ bi ne mi ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp nee na moom da doon ñëw rek ngir wuy si shérif ci wooteem bi nee te shérif sax wootewul yàlla moo woote yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli iza daakum lima yuxyikum ne ku jataay bi ëmb rek war ngaa mën a am yaqiin ci ni yàlla mën na ci dëgg ci daraja yonent bi faj sa aajo yàlla na ko yàlla def wax leen amin ne sëriñ bi ne yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi def nag jàmm ci njaboot gi wéral nag cër yi yokku nag sutura yi waaye wax leen amin yàlla bu sutura xawee ko waaye mbokk yi sëriñ bi ne yàlla bu sutura xawee ko waaye wax leen amin yàlla bu sutura xawee ko Chérif Sëriñ Habib ne mi ngi lay béggee bu baax a baax a baax Allah ne bokk na ci li ko gën a frappé ci moom mooy Chérif du tirise nee na moom daal li mu yëg ci xolam rek moom lay wax waaye fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur ne jamono bii nag boo melee noonu daanu la dëkkal foo dëkkul waaye na nga fexe rek ba yow yàlla dëkkal la fi mu bëgg moom yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin nee na loolu rek moo am solo waaye mbokk yi papa ne mi ngi yemale fii kàddu gi waaye wax leen amin ku fi ñëw yàlla nga delluwaat ci jàmm ku soox ba indiwaale jàngoro yàlla na nga ñibbiwaat ak wër amin yaa rabbal ku fi indi soxla bu la tee nelaw yàlla na ko yàlla faj amin yaa rabbal ne ku fi indi jàngoro yàlla na la yàlla saafara ne mi ngi ànd ak doomam nag ne muy papa Abdoul Aziz mu baax mii rek si Malick ne di doom ci sunu baay Serigne Babacar si Abdoul Aziz mu ni sang bu rëy a ngi noonu ku baax a ngi noonu nee na moom Serigne Habib bëgg na mel ni magam jooju sëñ Babacar si Abdoul Aziz waaye nag am na loo xam ni moom jagleel rek yàlla moo koy jagleel doomu aadama dhalika fadlullahi yutihi man yashaa'u wallahu zul fadlil azim nee ma ànd ak moom Chérif di léppi papa Abdou mi maa ngi ko naan papa dama la bëgg a def sama secrétaire waaye damay ragal su boobaa ma jox la secrétaire ba noppi nga ëpp ma doole si Malick ne dem ba léegi maa ngi koy woo ne ko papa dama bëggoon rek nga ñëw ñu ànd macha allahu taala ne mu bàyyi léppam ñëw si Malick ne ànd ak suñu rakk ji ne genn wet muy doom ci ñun di sëriñ maam Njoogu si ak mbokk yu baax yi nu àndal yépp nee na kii toog ci sunu kanam di sunu jarbaat nee na moom itam ñu nag moom ñoo ànd bokk ci délégation bi muy sëriñ Babacar Fall bu soxna Umu Kulsum bu Cheikh Alhaaj Abdoul Aziz Dabakh nee Chérif daal ne yow rek yaa ko sàkku moo tax ma jël kàddu waaye man sax loolu taxuloon ma ñëw ne dama bëggoon a ñëw rek taataan yiw comme ni ko ñëpp di taataan yi waaye nag ndigal nee na ndigal daal bu xasee jóg sañul bañ la ne Chérif
sa mbaxe bi nee na mi ngi lay ndokkeel bu baax a baax ci guddi gi ne di ñaan yàlla nag yàlla nga ko yàgg a taxawee nee na nga yàgg koo ànd ak mbokk yi ñu yàgg fee ñëw ne ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam papa ne mi ngi jéggalu mbokk yépp allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim